الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. Allah mbokk yi lii du julli su dee nii ngay julle yow sama mbokk bu góor wala yow mi di ma déglu di seet di xool vraiment sama mbokk bu jigéen bàyyil xel ndax yowmal qiyaama sa jëf yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lu ñuy njëkk a xool say jëf mooy sa julli. bu dee nii ngay jullee julli boo xam ne ngay yàqamte doo rukon bu mot wax li nga war a wax te tey boo siggee taxaw ba jub bul yàqamti boo sujootee sujoot tamit jël sa temps. bu dee sa julli du nii da ngay julli di yàqamti subhanallah xamal ni boo jullee 30 ans 40 ans juróom fukki at xamal ni au lieu que ngay am tiyaaba mais ay bàkkaar nga ci yéenu. kon mbokk sama nañu xoolaat suñu julli avant dee di dikk, avant ñu yegg bàmmeel, ndax julli leer la mais julli boo xam ne comme na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam julli boo xamante ne dafa juyoog loolu lëndëm la ci bàmmeel te mbugal la yowmal qiyaama. yàlla ne fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun. mbugal mooy xaar ñii di julli te seen julli dañ koy sàggane. yàlla nañ ci yàlla musal. kon teeyal ci sa julli nga jéem a comprendre li ngay tari ne serait-ce que fatiha ndax nga mën a teewlu. yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu amin ya rab.